Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokku internetu Setsima TV tey nag ñu amaat mbégte contentement wàcc sur le terrain nara fas yéene def reportage du jour si li nga xamante ni moo di accident bi nga xamante ni amoon na tout récemment fële sa Kaffrine mun naa ne naam metti nañu lool waaye mun naa ne deuil national la waaye Rasoul danga may daal di topp rek ñu daal di dugg fii nga xamante ni bii nii moo di parcelle case ba garage Tamba ñu daal di waxtaanal suñu naataango chauffeur yeeg apprenti naka la ñu gisee accident bu ñu mel. grand nuyu naa la tur bi naka la. tur bi Cheikh la Cheikh. Cheikh ñu gis ni nga doon ab chauffeur lan nga ñu mën a wax ci accident bi nga xamante ni am na tout récemment ci yoonu Kaffrine bi. waaw vraiment accident bi métti na trop waaye nag ñi ngi sant yàlla bu baax jommuñu ñun ñëpp ay chauffeur lañ te dañoo nekk ci yoon mënoon naa demee neneen nu dul nii waaye nag dañuy sant yàlla bu baax accident bi métti na trop. foo ko takk weesu na méttiwaay gi waaye nag buñ sañoon daal moom ginnaaw dañoo wax ne lu xew rek ñu ne chauffeur la chauffeur moom lépp luy ñëw si kawam lay këppe moo tax ginnaaw lu xew ñu ne chauffeur la buñ sañoon daal ñu xoolaat tëli yi wane yokk yar gi ci tëli bi te gën a jox oto yi cër waaw ndax oto dafa nekk loo xam ne si nii moom wax dëgg yàlla dof dawulu ko gumba dawulut oto lafañ tamit dawulut oto waaw léegi daal liñ bëggoon a xam mooy tëli bii mën ngaa déparé fii Dakar mën ngaa dem ba Tamba doo dajeeg benn fasu course buy daw di jéggi tëli oto transport di ko maytu ndax li ko waral mooy dañ koy téye fasu course du daw di jéggi tëli ndax dañ koy téye mosoo génn fii dajee xaru laadum di daw di ko maytu ndax dañ koy téye léegi nag moom li ngay dajeel ci tëli bi mooy fas ngay dajeel mbaam nag ak xar te loolu li ko waral mooy dañuy jàpp fas bàyyee ko ba nawet bi jeex ñu bàyyee ko si télé bi muy jéggi fasu course mosoo koo gis muy jéggi fas yooyu rek ñooy jéggi te oto ñaar la am signal gauche la am ak signal droite bu dara dawee jéggi tëli boo signaloo boo dawee jëm droite oto bi mën naa cëppeel te boo cëppeeloo mën ngaa dal ci pax te boo dalee ci pax oto bi day dem day daanu chauffeur vitesse rek la am ak accélérateur te oto bi am na nu muy demee loxo mënu koo téye kenn mënut a taaw oto day daanu mënoo ci dara boo dawee jëm góos man ngaa daw jëm góos dajeeg oto bu jóge vabe di daw di ñëw nga dajeeg moom bu leen dajee yéen ñaar kenn ku ne di daw li nga war a daw bu ngeen defee soog rek moor day am loolu rek moo waral accident yi ci kaw tali bi. mais maa ngi dégg sa biir wax nga ne chauffeur yi maanaam ñu joxante respect joxante la nga xamante ni bii nii moo di gëdd pour jox ko tali bi mais parfois da ngay jànkoontal yenn chauffeur yi nga xamante ni mun naa ne dañuy dawal sax mais parfois da ngay dégg yenn accident yi chauffeur bi da doon nelaw lan moo waral lool. loolu ak foo mën di dem oto benn chauffeur wuru koo dawal surtout oto buy dem longue distance di déparé Dakar ba Tamba fii bu 18h jotee oto day déparé Dakar bii day dem Tamba. bii day dem Kédougou bii day dem Bakel bii day dem Kidira dañuy dem fu nekk loolu lépp nag oto bu mën di dem ñaari chauffeur ñoo ko war a yor bu bii demee ba fii dallu jox kii mu dem loolu feek mi ngi am si oto yi accident yi mën naa wàññeeku mais tamit li nga xam ne si nii moo gën a mën a yokk accident yi tamit tali yi si la bokk ak mala yi di daw di jéggi ci tali bi loolu buñ ci jublu woon rek accident yi dina wàññeeku te respect bi ci tali bi mooy chauffeur boo demul fenn am nga droit waxtaan def lu la neex wax ak ku la neex waaye boo xasee ba départ ba taal sa oto ba say client yéeg yow chauffeur bi rek boo ñëwee ci oto am na no respect boo mën a jox client yi lu xew dinañ xam ne lii ndogalu yàlla la te li tax ñu ne la na chauffeur si joxante respect ci oto yi mooy yow boo déparé même boo mënta ñàkk wuy téléphone wala boo mënta wax joxal sa apprenti sa téléphone saa bu sa téléphone sonné mu xamal ko ne ko chauffeur bi day dawal te yow mii chauffeur bi boo xasee ba départ yëpp say client xamal ne ay client nga yëboo ay xar nga téye sa direction ak sa ñaari loxo direction mënut a dëkk si ñaari loxo waaye nag saa booy dugal vitesse war ngaa mën a téye sa benn loxo bi boo dugalee say vitesse yëpp nga mën a jàppandu xam li ngay dawal mooy lan xam client yi nga yeb ñooy ñan ndax oto wàlliwu da siy yéeg dof da siy yéeg nit da ciy yéeg lépp day jaxasoo si biirub oto te mënoo yeb 112 personnes ñëpp basé wu ci sa ginnaaw nga jug départ def lu la neex yow chauffeur loolu c'est pas normal. ndax waxuñu ko suñu borom moo ko wax moo ne nit moom bu bëggee am lim bëgg
day setal xol bi ndax moom moo ne illaa man atallaha bi qalbin salimin wa uslifatil jannatu lil muttaqina te loolu bokk na ci li lay dugal àjjana waaw moo ne man yàlla man dere yàlla man maa ne nit su bëggee am li mu bëgg da ciy boole xol bu sell mooy bi qalbin salimin mooy sell gi wa uslifatil jannatu gi nag moo koy yóbbu fa mu bëgg a dem waaw mandarga bi sax mooy sa xol bu sell bi moo lay dugal àjjana kon ñëpp xam nañ li may wax udlifatil jannatu lil muttaqina wa burisatil jahimu lil xaawina su ñàkkee def xol bu sell bu deewee ma dugal ko jahim ñëpp xam nañ jahim mooy lan kon nag ñun bonuñu ñun kenn gënuñoo baax ñun emprunté yi suñ xol bi sell na macha allah ñun chauffeur yi noonu c'est que nit ñi sax dañ koy waxtaanee mais ñun xam nañ li ñuy wut ak liñ doon ak liñ bëgg waaw ñun dañuy ñaan Macky Sall mu jël chauffeur yi transport yi jox leen seen wàccuwaay loolu dong lañ koy ñaan mu jox leen seen cër biñ moomee ñun moom lenn rek lañ moomee ñun bu ñu joxee cër ñu jox tëli bi cër waaw loolu rek lañ bëgg Macky Sall mu defal tëli yi mu normal bu ko defee ñu gën a mën a jox tëli bi cër waaw diggante gisoo ñun bu ñuy dem rek lu ne dañ koy gis ci yoon wi lu ne mais dañuy sant yàlla waaw dañuy sant yàlla fu ñu toll macha allah. am na ne mais yàlla ak jaam ak pexam yàlla ak dogalam waaw lu war a am la tamit nekkul loo xamante si nii moom ñun ñoo koy sabablu waaw kenn ku nekk boo sañoon saa boo xëyee fa nga jublu da nga si bëgg a am da nga si bëgg a àgg da nga fa nga jëm da nga fa bëgg a àgg ak jàmm incha allah mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam li ko sa waay waxee rek man moo xam naa moom mën a mu wax sax que daanaka waaye liggéey bi moom mooy loolu waaw. waaw accident bi doy na waar ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bëkkam saa borom xaarale naa jëm ca woy fal suuf seen kaw ñi nga xamante ne dañ cee am ay blessure saa borom kàttan na leen te doonal leen ban mën a jóg dellu seen i njaboot dellu seen liggéey transport moom moo laaj loolu ndax oto moom wax dëgg yàlla oto transport dana yor bagage mais bagage bi moom lu mu diis chauffeur maam dana ko mën a maîtriser ba yóbbu ko xëy na lii am dogal la quoi dafa doon loo xam ne yàlla da ko tudde woon foofu quoi ndax oto yoon na fi mbaal ba taay ban dagg ko feeraay teewut chauffeur bi ko yoroon dem yoraat beneen oto lii dafa doonoon dogal boo xam te ne mënta ñaa ko quoi loolu la mais diggante boobu soog bi amee foofu booy xool tali bi taxu koo neexa noonu diggante Kaffrine ak ñangeen ba 6 kilo diggante boobu tali bi neexut man bu yeggu rek laa fa jaar ndax dama daan daw côté boobu noonu semaine bi génn rek laa fa demul mais chauffeur it am na ñoo xam te ne moom it maanaam xëy na li leen koy teg maanaam gëmmentu lay doon waaw gëmmentu lay doon ndax ñu bëri dañ ne soog boobu noonu am dañ ne pono bu toj la mais xëy na mën naa nekk gëmmentoot waaw mais de pour question baal gu diis la wala porte bagage déedéet ci oto bi boo ci tegut porte bagage dindi weer saa yi nii client yi fayu ñu la normal boo eggee yow parce que doo desee dara ca maal yi li nga koy gis li muy def li muy tuut noonu boo xasee génn ba jublu penku bii nii parce que li si ne bu dee duwaañi bu ñëwee buñ ko wisig nii bu dee da ngaa bañ a guddee foo egg da ngay samp 5000 waaw bu dee policier yi wala gendarme boo eggee da ngay samp léeg-léeg oto bay kayit yëpp ay mat ca teewut boo ñeeti si lu ñàkk fula lan lay jàpp waaw. mais yoon boobu noonu maa ngi si for benn weewu béy ñu ne ma dafa am ñaari garab yi nga xamante ni nekk na foofu waaye ñaari garab yooyu noonu dafa am borom moo waral accident bu ñu mel. waaw man loolu maa ngi koy dégg loolu moom maa ngi koy dégg mais xam ma fu mu toll nag moom ndax yaakaar naa bu ma juumut jamonoy màggal gu njëkk am na soog bu garaaw bu fa amoon ndax benn chauffeur ba sa suñu oto yi la yoroon muy Kéba Ndiaye moom it dañ koy ñaanal rek saa borom xaaral kaa jëna ca woy fal suuf ci kawam foofu moom wax dëgg yàlla dansé na quoi ndax boo fa jaare guddi moom waxuma la saret sax mën naa bañ a jéggi mais mala yi nii dañuy jéggi normal yaa ngi dégg ca loolu bu doonee koo xam ne da ngaa gaaw a affaire rek mooy loolu da ngay def jiyee quoi ca nit moom du xëy du gontoo fii ni damay dem Kédougou wala damay dem Tamba yorta oto bi ak say apparenté yoree client ni damay jàkkaarloog dara dóor ko ci loolu nit du ko def yaakaar naa ku nekk booy voyage da ngay ñaan yàlla yóbbu la si jàmm indiwaat la si jàmm ndax da ngaa bàyyi njaboot da ngaa bàyyi waajur bisu seen ñun ñu ngi calcul loolu waaw mais auto transport nag moom moo demee noonu oto moom moo mel noonu oto moom mu dafa bëri wax quoi ñii dañuy wax li ñuy wax lee waaw mais buñ sañoon daal moom wax dëgg yàlla ñu jàppale ñu si lenn li tëliet ñu xool yi nga xamante ni baaxut ñu jëm koo xool nuñ ko defarawaate quoi ndax tëliet dafa xaw a xat parce ndax mën naa la oto yi bu ñu kii nii rek dañuy xaw a dawante kii day xaw a jëm ni kii xaw a jëm ni wala sinon dinañ laalante waaw ca dafa bëri tëli yoo xamante ni fii boo xasee génn ay pax ak lu ne la am waaw loolu ñu ngi koy saako ci nguur gi daal bu mën a am
mais lan ngeen di jànkonteel parfois lan ngeen di dajal guddi gi soo leen di daw si tali bi parce que parfois ma dégg chauffeur bi day gis lu bizarre ba mooy tax sax parfois accident yi nii di leen dal. loolu am na chauffeur dina daw ba si yàgg mu ne gis naa nangam yow mi toog fii doo ko gis moom mi dawal rek moo koy gis loolu lépp xëy na lu koy fexeel la lu koy jéemal la ko waaw loolu lépp day am ci tali bi moom lu ne fi ndax tali dafa danger moo oto dafa danger tali dafa danger ndax da ngay yor oto bi bëgg ci lenn nit jóge fële ndax bëgg laa yàqal sa àdduna loolu dafa am ndax moom chauffeur yi moom bàyyiwuñu seen bopp mais teew dañuy gis lu ne da ngay defar sa bopp ba foog ne yow leen mënu laa jàpp dara jóge fële arrivé la loolu moom day am waaw loolu day am moom loolu moom leer na ma man mi wax ak yow. waaw loolu comme ni ko nit ñi waxee rek ndax nee nañ foofu dafa am ñaari garab yu fa nekk te garab yi dañoo am borom ñun nag ay ndaw lan rek xëy na suñ mag yi fa newoon xam nañ luy njariñul garab la waaye ñun moom man boog wax dëgg yàlla yàgg naa faa daw man yor naa ërolu Kédougou Touba yor naa ërolu Dakar Tamba daw naa fa ba sonn wax dëgg yàlla mais garab yooyu moom liñ ciy wax musuma ko faa xam wax dëgg yàlla mais nag nee nañ foofu noonu soog bi amee dafa am ñaari garab yu fa nekk yoo xam dañoo am borom mais yow mi nga xam ne yaay sëfoor xam nga ne foofu dafa am borom boo fa ñëwee ci sa vitesse même bu dee da ngaa xam ne dafa am borom wala milieu seytaane la nga def sa vitesse limitation de vitesse à 40 wala 50 wala bu mun da ñàkk nga teg sa tànk ba romb ko leneen looy dox nga mën koo dox ndax oto kat yi yéexut oto buy dëkkee di daw yi yéexut waaye jàpp oto di ko dawal yenn xel yi wala di def yoo xam ne si nii wax dëgg yàlla loolu moom am na yoo xam ne si nii boo ko gisee rek ci chauffeur la waaye nag chauffeur moom dafa weex donc moo tax lu jóg rek ñu ne chauffeur la waaw. mais en tant que chauffeur ban message nga mën a lancer si ñi nga xamante ni bii nii moo di chauffeur parce que soo nee chauffeur tamit di nga ne client. waaw léegi daal li may wax mooy chauffeur moo am ci oto ak apprenti ak client ak bagage ñoom ñeent ñooñu dañ leen a boole ci transport mënuñoo tàqalikoo bu ñoom ñeent ñooñu jàllee policier ak gendarmerie dañ leen a boole ci transport ñoom ak chauffeur mënuñoo tàqalikoo li may ñaax mooy xëy na nag njumte mun da ñàkk te li am mett na loolu dañ koy rafetlu nañ ko ñaawlu nañ ko wax dëgg yàlla mett na mais chauffeur si daal buñ sañoon ku si jug yor sa oto da nga ko jox cër bi moom boo xasee ba départ joxal say client cër biñ moom waaw boo départee teel sa oto. tali bi de moom li may wax rek gars yi fi mu toll nii moom instant yi def ndànk rek def ndànk daw ndànk waaw bagage yi ñuy coow yi yëpp nga jël loo xamante ne du déborder quoi waaw man daal loolu laa gis loolu daal moom loolu laa gis waaw bu ñu mënee defaraat tali yi daal mu gën a baax ñu yokkoo tuuti ba tey loolu moom dana si baax ndax xam nga ne ñaari biis war a tase wala biis ak camion war a tase ah loolu ba tey neexut te fii boo xasee génn camion ak biis yi rek ay tase waaw loolu lépp da ci am ma sañoon daal moom tali yi daal ñu defaraatal ñu ko ba mu gën a baax waaw yi gars yi naan dañ koy dindeet ñu xool nu négocier xool nu defaraate transport bi ndax ñun transport la nam si la ñuy liggéey si la ñuy yeew si la ñuy tedd waaw buñ sañoon daal ñu dañuy xool nuñ defaree waaye ñun bëgguñu di yàq lenn ndax ñun si la ñuy tedd waaw loolu moo si doon suñu kàddu ñun. ayca ñoo ngi leen di gërëm mbokku internetu Setsima TV gis ngeen tey lii lañ leen indiloon si reportage du jour gis ngeen sénégalais ku nekk joxe na version si li nga xamante ni moo di accident bu ñu jógee tout récemment ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ayca ciao. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.